benn instant. sama xarit dafa war a ñëw tey dafa bëgg laaxu bisaab nguur baax ñu bokk. xar si mujj man mën naa togg nguur baax. kan moom moo togg man mii baax. may ma ñëw. salaam. may mën a dafa busy mënut a recevoir kenn tey am very sorry. Dame day ma gis la. Axel welcome. yow xaw ma ko dugg suñu diggante li dugg suñu diggante rëy na. ah ko ubbil. alaaji rafet. alaaji dafa tër bii. ku gàtt nii te tuuti. may jooy maman ay sa noppeegu ma nga dàbbali ci Adja Fada du ma dund ak ñaari meer yi maa ngi ne kaay. kaay. lu daaru nii rek yow doo soppeeku mukk. ñii ci la mënul tey. Adja Fall boo gisee mën ko mu toog xaar li ma bëgg mu wax ko Alaaji Rafet moom moo ko mën a wax. yow Adja Fall maa ko tax a jottali. Alaaji Rafet miin na la ba pare te Alaaji Rafet miinul Adja Fall. yow féetewul Adja Fall bu koy tagg Alaaji Rafet di génne xaalis ngay encaissé xaalis bi. man maay encaissé ngay téye lépp. bu ko defee bu fi Alaaji Rafet bàyyi 2 millions ma jox la 500 000. man waaw. waaye doom day dangaa waroon kaa xamee wu ma ko parce noonu. que tey yow. man maay téye xaalis moom day tagg d'accord kay neex na ca jeexul. toll ci ngurbaan bi. yii doom day su ma ngurbaanee. ngurbaan jeex Sénégal. baa xar mi nooy na. laatum bu ndaw laa jënd daggate ko ca mbuus bi. lii mooy mën a am jàmm am. ma yéene ci biir solo dégg nga yaa ngi dégg bul fàtte nag 19 ba 20 heures. mu ko du ma ko fàtte mu sama jigéen. ba pare Alaaji Rafet samay waxtaan la gën a miin mën naa koy reetaan loo pour nga jàpp ci rek toggal na ko xam naa ne di nga war a mën a togg nguur baax. du dangaa yàpper ni këf xaalis bi ne man ngaa togg ngurbaan bi assumé ko togguma tey togguma ëllëg loolu rek ci laa am ci lu ma lay wax. waaw. Oumy Diagne kaay. Oumy Diagne waay mu ne ko futur marié yaa ngi waaj a am jëkkër nag de léegi moom jeeg nga moom faaw nga def fi jeeg du dugg ci waañ bi tàmm ñaq bi surtout maanaam sax ki ngay sëyal nag mbër nga am yaa ngi dégg mbër moom boo ko amee faaw ngay togg palaa yu mel ni dégg naa ko bëgg la ngurbaan mbër yi dañ koo bëgg léegi pour nga togg ko du mën ngaa togg ngurbaan yéen Oumy Diagne bi lu ko dal Oumy Diagne yow jël ngaa dugal ci nit dóor la ay fil de ku yabaate nga jéeg bu ne xóot xóotóoral di waaj a sëy ni mënuma togg ngurbaan dara lay fay weer bu dee yu boo mënta toog kon nooy def mere naa la trop ñàkk fay damay bëgg a def bay demal waay ñu fal la fan yi rek nga fuuy tata Aïcha Samb lu xewati dorobe jaayu nga ruul lay demoo teen ngeen di wàllee te koo ci jéng dootul mën a dem dëgg neexul xam naa sa tagg di xam ne sama xarit bi yàlla moo dogal li ma la wax comprendre ko billaahi bëggoon naa koo togg mais damaa xam ni yéen dorobe yi dégg naa togg rek ngeen di def ak noppale ko jàpp ci rek togg ba dee lii nga mujje soo ko njëkkee woon kon ma togg ko du dangaa ñàkk kersa di deewut timis dinaa ko togg nag waaye taxuma di ko togg triant bi nga doon. Dame Ndeye. bu seetaan nga li nga bëgg a dugg bu baax a baax a baax a baax di ko xool nga ko. lu seet ko bu baax moo tax ma wax la ko seet naa ko kay. mujj den de laa lay xamal lalu mbëggeel de dafa xat néegu sëy dafa yàgg lool tamit ba pare nag góor ñi mën nañ ngoro lool waaye mënuñu sëy mën nañ doxaan mais mënuñu jabar lu leer laa la wax waaw. te yow loo ci xamul sax Alaaji Rafet ñetti jabar la am bu la naree takk ñeenteel ngay doon doom day àdduna bi jeexagul looy daw bay daanu ah nar a wujje
yow macha allah yaa mel nga ni nga war a mel doo toog ci sa kër gi ba waaju baax fekk la fi def la aawa buru këram doo na ma dara. yow daal daaru nag yow fi nekk na ngaa mel ni ku janaxe ñetti jabar yooyu noonu ku ci nekk yaa ngi sa kër te man mi bu ma takkee kër la may utal Alaaji Rafet am na diine am na lislaam te kilifa la bëgg naa ko bëgg na ma man nag dil naa décision dama koy sëyal ndax Alaaji Rafet jëkkër la. sunu de moom lu mu neex samaa ko daal sa yëfu bopp bokkut ak dara te góor gu la fi takk am ñeenti jabar yaa jabar yaa koy bokk yow kese ko moom de su doon nag aawa buru këram nga doon doo bokk ak sa jëkkër kenn fii nag sa kër la yow kese bokkoo ko kenn yaa ngi dégg appartement bi xanaa man nga ko bokkal te yow boo doon mbër ma ne la mbër mu am gannaaw nga waaw ndax ñi nekk ci sa gannaaw ñëpp man sax laay waxuma sax ñii yow man léegi nan nga may def sa doom lay nan nga koy def. yow loolu war nga koo wax yow tamit daaw yow Alaaji Rafet xam ne sama diggante ak yow xam na ne sama doomu ndey nga te Alaaji Rafet daf laa bëgg sama kër ak kër Alaaji Rafet sa kër la. ñu la neex nga fay dugg ñu la neex nga fay génn. loolu moom bu ko waxati nag yow tamit nag ba pare nag sama bàjjil ni mu wax mooy dëgg taaru jigéen mooy sëy toll ci def ko dépassé ko bàyyi ko man nag jël naa sama décision damay sëy ak Alaaji Rafet te dara mënuma koo changer. doom day ñun dugalun la fii ci sëy fii dañ la dugal ci sëy yow yaa mujjee am dëgg ci sunu kaw sëy bii nag boo ci sooboo ba ci biir ñun ñii ñooy mujjee am dëgg sa kaw. ba booba ba booba. ba pare yow doomu ndey di bi galaañoo ci kër gi xaalis bi ci kër gi nag ambiance bi macha allah lekk geeg naan gi di jëlaañu ku meree sa biir kër sax mbaa nga am problème fii ngay seetloo loolu lépp nga bëgg ko yàq nii rek dara lu dul bëgg a gaawantu sa àdduna nii di sëy seetaatal sa bopp baax na. daal man li may def seet naa ko ba pare tànn naa ba pare. baax na xam nga ki xiif a neex a jox lekk fi mu toll nii moom déggatoo dara gumba nga tax na lu dugal ci sëy bi sëy baa ngoo man moom sa doomu ndey laa am lu ma la war a wax la ko nga def ko xayrun defoo ko baax na lii raam na dugg ca ñàkk moo egsa laay ay waay kër gi nag wàcc na complètement nag doom day sa kër gi day ngi lakk nan woo sa peur mu fay lakk gan gii ñëw nag kilifa la dangay sol yére olof moo gën a yiw. yéen kat da ngeen ne woon bëccëg bi la ba mu yàgg ngeen ne soirée la moo tax ma sol sama tenue soirée rek di leen jàppale. dëgg la kay rafet na waaye ba beneen yoon rafet moo tax it toj nga kër gi de xool ko ndeysaan kon baax na. ndaw si xool ko comme talon bale nga tànki tuba yi fa téléphone muy sol mujje ñàkk xam sa bopp mel ni poupée 250 000 billaahi doom ndey kon bi lakk na la kaale kër bi lu xew kër gaa ngi toj de mbaa jaam. Michael Jackson mi dégg ci biir kër gi ñu koy jooy pareegunu sa géwélu amateur bi débarque ajaanda ji fii nag toj na ba noppi mën na xolal dinaa ko régler à ma manière ama ci boole Adja Fall maa bëgg nga déglu ma Adja Fall yi yow laay waxal fii tey man maay mettre cérémonie bi benn bruit bugguma ko fi walla benn coow ba pare nag ñu invité kilifa ndaanaan bu mag buggul sax wax ñu bari nii nga toogee nii calme noonu laa bëgg nga continuer ko li ci gën a dee sax mooy lan benn taasu laa la may benn walla benn way bul ko dépassé maa organisé maay géré lu ko may yow xam nga ma bu baax damaa waxee yow tontu woon baax na luy baax na daal bi nga ko defee ni ma la ko waxee ñëw rafetati waaye ni nga def exil léegi te yow sant sa affaire la sa parfum nee na bun doom day ñëwal rafetati exil la kër gi rafetati na Alaaji Rafet. ñëw ay
jeexneer plus jeexneer ak aris biir. déggal ci biir. déggal yi yéen a ngi melax yéen a ngi melax yéen a ngi melax dikkal parce que sama maam or laa leen tegoon mooy ñi du hey ñëwal. kii du moo kii du ñëwal yéen a ngi melax yéen a ngi melax yéen a ngi melax dikkal parce que sama maam or laa leen tegoon mooy kii du laa ilaaha illallaah waaye yéen kër gi ubale na cum waa liy ubale ci kër gii di fi xeeñ rekk nag lan la naam pati yaa ma ko waaye góor day waaw waaw alaaji rafet dëgg ñëw civilisé laa yaa ma may 10 000 te 10 000 li ma gënal 10 000 laay ana ko fii de toj na fii de nga ubale ràpp yaa riis ku la xool xam ne dangaa riis cum ma dégg ñu naan ko al yaa leen mën yaa leen mën yaa leen mën alaaji ndey yi duñu benn te bàyyi yemoon yaa leen mën waay na lii yàlla la bu kenn mere kenn yàlla ko dogal lii yàlla la ñu naan la alaaji rafet man ma naan la alaaji rafet di def ci poset loo ko laaj nag mu ne jaset kii nag mooy borom poset cum alaaji nit ki lu mu am ndeyam ma ko liggéey ca kër baayam iñaan du ko dindi lii yàlla la bu kenn mere kenn yàlla ko dogal lii yàlla la ndey duñu benn te bëgg yi yemuñu waaw bëgg yi yemuñu dëgg neexul te bu la joxee sax nga war a doy lu dem jël pepp jël pefet rafetati ma ne ko yokku cere dooli ñeex yàqul cere namoon naa sa loxo namm la bu ñëwee baax na ko namm sa loxo waaw dala la jàmm cey sama tooroodo bi an bay dégg Alassane an bay dégg Souleymane borom maami wàlli wuy rafetati maa la tuddee woon rafetati de te noo baptisé nan ko ngénte tur bi maa la ko tuddee woon sama gér gi yi nga mérito ji lu baax yi rek ngay am yow nga mérito lu bon ak kalaas yéen a ngi toog may mën a gan gi lan doon xaar cam yaa woy li baa ngi de xam nga ne doo naane café fii de ci Champs-Élysées nga koy naane ca France waaye góor day riis te am maanaa waaye maa la ko wax waaye kii riis billaay aka wuteeg ki ma fi gisoon tey ci suba Fodé ki ma ko doon jaawaleel Fodé xaw ma suudu rafetati ma ne ko noonu da lay def ak ñun boo xajul poos te yow mu gis loolu waaye sana yow nim doom day topp may sa xam nga lan nga nu yàqal nga def sa bëla meew nii rek ni yàcc duñu xulli xoolal jaan bu ñu xool baax na waay waay damay dem fa alaaji rafet foo jëm ngurbaan bi toogaloon ko ba pare. alaaji wala ngurbaan bi nag waxoon naa la ko xanaa la maa ay sa gina ko dàmbala day yàq rek waaw léegi nag nan ca yem képp kër ndo bi ñu lakk na lakkaale kër gi tax na xam dina ma neex benn instant